mbokk yi dégg ngeen fii produit sexuel bu ne waaye ngóor a kàttan moo jël ndam li moo jaaxal ñépp waaw ngóor a kàttan li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de dinjeer petit cola bisaab ba ci reenu senjeen waaw ngóor a kàttan dafay fàcc lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre wàllu constipation maanaam seere wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee ngóor a kàttan nii moo ci baax ba noppi daf lay jox appétit sexuel maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc ngóor a kàttan mi moo ci gaaw li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon wàllum douleur wàllum diabète wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des da koy dindi ba mu set wecc lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag maanaam biir bu lay sonal boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc kon nag mu ngi noonu képp ku bëgg ci ngóor a kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal woote leen ci numéro téléphone bii 77 240 97 97 kon nag ngóor a kàttan mooy buuru produit kàttan yi. instant bii nag wura wa jëm na këng waxi mag dem njëñ taal yi ñëw naa remplir naa sama contrat maa ngi nii taxaw di xaar le 21 incha allah règlement yi lan ak lan la laa bëgg a xam ndax man du ma dugg ci lu ma xamul. règlement yi. waaw. amul jéggi saako. waaw. amul daw. amul naan ndox bu sedd ak yooyu noonu di jël. ak lan. dóor mu daanu. yow léegi maanaam c'est-à-dire kaw. mais yow doo ma wax fu mu nekk yow léegi kan nga faral man ak ki may xeexal kan nga faral. man sport Sénégal la faral. mais yow man mu yow lu tax mënoo ma faral yow. lu tax mënoo ma faral. non man sport Sénégal mooy yow mooy yéen ñëpp rek. non mais sa xol bi boo ko xaree kan nga ciy fekk laa la wax. loolu Sénégal nga du dëgg. carte bi Sénégal moo ci nekk. sama yoon baax na. déggoo ma de. billaahi li ñu foog amul. billaahi li ñu foog amul. kaawalay gars yi maa ngi leen di siyaar maa ngi leen di bëggee encore une fois maa ngi nii biir New York City I'm ready for the game brother I want you to guys put that in your mind yo pare naa pour game bi man pare naa barki Seexul Xadim pare naa man maa leen ko wax du ma ragal Géejawaay laa dëkk wax naa leen ko ci olof ngeen di dégg Géejawaay laa dëkk fa laa juddoo fa laa yaroo xuut bi ma jógee ak fi ma juddoo ragal du fa jógee ku gis fi ma jógee ak fi ma egsi ngeen xam ne du ma ragal I'm ready for the game, brother. I want you guys to be ready with me. You know me. I'm gonna beat the guy, and I'm gonna knock him out by force, yo. I want you guys to be ready like me, yo. Nees baa ngi nii nag di dóor sama kaw xam nga nees bi da ciy baax yenn saa yi nga koy laal xam nga boo dul laal nees sa xol bi du xaw a ubbeeku yenn ubbeeku yi mais soo gisee lu nekk mu mën ko encaisser fu nekk mu mën a fa dugg fu nekk mu mën a fa nekk nees bi may laal day yaatal xol.